أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Seydina Yaqub alayhi salaam doomu Isxaq la alayhi salaam Isxaq di doomu Ibrahim. Seydina Isxaq nag ba nga xamee ne takk na soxna si dafa nekkoon koo xam ne mënul woon am doom, waaye nag Seydina Isxaq alayhi salaam daal di ñaan yàlla suñu borom mu wërsëgalee ko doom. Yàlla suñu borom nag may ko ñaari seex, kenn ki ñu tuddee ko Is, ñoom ñu koy wax Iso, waaye arab nag dañ naan ko Is. keneen ki ñu tuddee ko Israil, ñu koy wax Yaqub. nga xam ne li tax ñu tuddee ko Yaqub mooy ba muy génn dafa jàppoon ci tànk seexam bi mooy Is. léegi nag Israil moom bu ñu ko waxee moom mooy jaamu yàlla rek wala tànneefub yàlla. Seen yaay nag turam moo nekkoon Rufqa bintu Bitwail. Seydina Isxaq nag ci moom la mbooleem yonante banu Israil bàyyee ko. moom nag ki nga xam ne mooy Seydina Isxaq alayhi salaam nag kii la gënoon a bëgg, Is la gënoon a bëgg ngir ne moom la njëkk ji si doom. ki nga xam ne nag mooy soxna Isxaq gi moom nag Seydina Yaqub la gënoon a bëgg ngir ne moom moo gënoon a nekk ndaw. am bis nag Seydina Isxaq namm nag ndawalu rëbb mu woo ki nga xam ne moom mooy Is, digal ko ne ko dama bëgg nga dem wutal ma ndaw rëbb, boo ñëwee ma ñaanal la ñaan gi nga xam ne moom la ma sama baay ñaan lool. bu ko waxee loolu nag ki nga xam ne moom mooy Is daal di dem rëbbi. ci loolu nag ndeke yaay ji dégg na lool, te yaay ji moom Seydina Yaqub la gënoon a bëgg. mu daal di koy ne ko demal ci gétt ba nga xool gàtt ga fa gën nga rey ko, te nga maskawu dem jox ko sa baay ne ko man la Is sa doom. Seydina Yaqub tamit daal di def li ko yaayam digal. mu ne ko daal di ñëw si baaji nag jox ko ñam mi ne ko am lekkal, mu ne ko yow la ko mu ne ko man la Is sa doom. li tax nag Seydina Isxaq mënu woon xàmmee Seydina Yaqub ak Is mooy ne moom ba di neexatul woon, maanaam gisam neexatul woon. loolu moo tax mënu leen woon a xàmmee. beneen bi nag mooy yàlla suñu borom moo namm Seydina Yaqub doon yonente. looloo tax tamit bokk na ci li tax mënu leen a xàmmee. Seydina Yaqub daat koy jël taf ko ci boppam, fóot ko, daal di koy ne bu dee yëre yi de yëre Is la, waaye xeet gi moom xeetu Yaqub la. mu daal di lekk ci yàpp yooyu. ba mu lekkee ba pare nag daal di ñaanal ki nga xam ne moom mooy Seydina Yaqub ne ko léegi nag danaa la ñaanal li ma sama baay ñaanaloon, ne ñaanal ko ne ko yàlla na yàlla def ci say doom ak say sët ay yonanti ak ay buur. ginnaaw gi nag ab diir ki nga xam ne moom mooy Is nga xam ne moom la baayam yónni woon pour mu dem rëbbi, te moom moo daan rëbbu. ba mu yegsee nag ne ko bàyyi li nga ma yónni woon mu ngi nii, léegi ñaanal ma. mu ne ko bàyyi na ko yow la kat, mu ne ko man la Is sa doom. mu ne ko kon de sa rakk Yaqub jiitu na la fi. Is daal di mer lool, mer gu dar, daal di décidé nag ne day rey ki nga xam ne mooy Seydina Yaqub. ba nga xamee yaay ji yëg na loolu noonu nag mu daal di digal Seydina Yaqub mu dem fee ca Xarraan ca nijaayam ja. mu digal ko it bu demee mu takk kenn ci ñaari doomu nijaayam yooyu noonu. mu daal koy digal nag mu dem ci baayam tàggu ko mu ñaanal ko. ginnaaw gi nag Seydina Yaqub daal di dem fee ca Xaaraan. ba mu demee nag mu gis ñaari doomu nijaayam mi, waaye nag ki ñuy wax Raaxil moom moo gënoon a nekk ndaw te moo gënoon a rafet. mu bëgg koo def soxna. ci noonu nag mu dem wax ko nijaayam ji ne ko mën naa la ko may de, waaye nag ci kaw nga sàmmal ma juróom
benn at mu nekk can li ba mu ko sàmmalee nag ba juróom benn at yi mat ñu daal koy nag muural ki nga xam ne mooy ku mag ki te moo tuddoon lay a ci guddi daat ko koy jox ba mu jaxasoo ak moom ci suba ga mu daal di xam ne nag kii ñu ko maykat nekkul kam leen waxoon mu daal di mer nag dem ci nijaay ji ba mu ko waxee nijaay ji nag nijaay ji ne ko ñun suñu aada ak suñu cosaan may ñuy maye rakk te magam nekk fi mu ne ko nag boo bëggee nag ma may la kii di raaxil da ngay liggéeyaat yeneen juróom benn at mu daal di liggéeyaat juróom benn at yooyu noonu ñu doog kaa may ki nga xam ne moom mooy raaxil ci noonu nag nijaayam yooyu daat koy may ñaari doomam yépp loolu nag daganoon na seen jamono yooyu ñoom nga boole mag ak rakkam ginnaaw gi nag ki nga xam ne mooy laabaan daal di may nag kenn ku nekk ci ñaari doomam yooyu noonu ab jaam bu jigéen kenn gi mu daal di may raaxil ab jaam ki nga xam ne mooy lay mu may ko ki nga xam ne mooy zulfa ki nga xam ne nag mooy raaxil mu may ko ulha ginnaaw gi nag ñoom ñaan ñëpp nag ñu jëlaat seen jaam yooyu daat koy mayaat Seydina Yanqub alayhi salaam loolu nag tax Seydina Yanqub alayhi salaam am ñeenti soxna ki nga xam ne mooy lay am na ak moom juróom benn doom bu dee ki nga xam ne mooy raaxil ñaari doom rek la am ak moom te mooy Seydina Yuusuf alayhi salaam ak mbokkam moomu Binyamin bu dee ki nga xam ne nag mooy Zulfa am na ak moom ñaari doom bu dee ki nga xam ne mooy Bulha am na ak moom ñaari doom ci noonu nag moom Seydina Yanqub am na fukk ak ñaari doom ñooñ nag ñoom lañ tuddee al asbaat nag buñ ko waxee mooy ñu bokk benn maam bu ko defee nag Seydina Yanqub moom xisaam la ci des yépp day ñëw ci xisa Seydina Yuusuf alayhi salaam xam ne lii lañ ko defoon genre benn introduction rek pour mën a dugg ci xisab Seydina Yuusuf alayhi salaam waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu